asalaamualeykum ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal kooru jàmm waaw di dikkaat ak yéen ci leçon yi leen daan defal leçon tey bi nag leçon arab lañ koy def incha allah kon leçon tey bi leçon arab lay doon waaye laataa ñuy tàmbali ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci chaîne bi yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ñoo ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen zem vidéo bi ñoo ngi leen di ñaan ngeen zem vidéo bi kon ñu tàmbali njàngum tay mii ñoo ngi war a jàng fi'lul amr maanaam mooy jëf ju teew dañ leen ko jàngal ci ñetti ponk bu njëkk bi mooy ngeen xam lan mooy fi'lul amr ñaareel bi mooy ñu jox leen ci ay misaal ñetteel bi mooy ñu defal leen ci ay exercice gannaaw bañ leen jàngalee yeneen ñaari fi'lun yi muy fi'lul maadi ak fi'lul mudaari' yéen ñi nga xam ne nag seetaan gu leen vidéo yooyu am na ñetti vidéo yi naxwu yoo xam ne dañ ko def ci commentaire yi ngir ngeen mën koo seetaan muy lan mooy fi'lun ak lan mooy fi'lul maadi ak lan mooy fi'lul mudaari' ñu ñëw ci leçon tay bii fi'lul amr mooy jëf juñ digle maanaam ndigal la fi'lul amr huwa kullu fi'lin yutlabu bihi husul shay'in fi zamani al mustaqbal ci wolof fi'lul amr huwa kullu fi'lin mooy jëpp jëf joo xam ne yutlabu bihi danañ sàkku ca moom xusulu shay'in am ak dara fi zamanil mustaqbal ci jamono ji ñëw maanaam fi'lul amr daal mooy jëf joo xam ne dañ la koo digal maanaam mooy loo xam ne dañ la koo digal ci jamono boo xam ne mi ngi ñëw ndigal nag mënta doon ci jamono bu jàll loo xam ne xas na ba jàll kenn mënu la koo digal ci mais luy ñëw rek lañ la mën a digal kon fi'lul amr mooy jëf joo xam ne dañ la koo digal dañ leen si jox ay misaal yu leer nañ ñi ngeen gën a xam lan mooy fi'lul amr misaal yaa ngoog bi ci njëkk mooy ijlis toogal alal kursi yi ci siège bi kon ijlis fi'lun la waaye fi'lul amr la lu tax mu doon fi'lul amr ndax mooy firi toogal kon dañ la ko digal ijlis toogal kon loolu mooy fi'lul amr ndigal la ijlis alal kursi yi toogal ci sées bi kon buñ ne ijlis rek kon mooy fi'lul amr ndax dañ la digal ne la toogal kon loolu ndigal la ijlis alal kursi yi kon ijlis bi ndigal la ndax dañ ne la toogal ñëw ci bi ci des xuzzil kitaaba yaa Fatima jëlal téere bi yow Fatima kon loolu tamit ndigal la kon loolu fi'lul amr la xuzzil fi'lul amr la ndax ndigal la dañ ko digal moom Fatima ne ko jëlal téere bi yow Fatima jëlal téere bi yow Fatima loolu ndigal la kon loolu fi'lul amr la moom mooy xuzzil kitaaba yaa Fatima jëlal téere bi yow Fatima kon loolu luñ ko digal la moom Fatima kon loolu fi'lul amr la bu leer nañ misaal la bu leer nañ kon ñaari misaal yooyu misaal yu leer nañ lañ ci képp koo xam bëgg nga xa comprendre moom fi'lul amr nga xam ne xuzzi mooy firi jëlal jàppal jëlal kitaab al kitaaba téere bi yaa Fatima yow Fatima kon boobaa loolu ndigal la loo xam dañ koo jox moom Fatima ne ko jëlal téere bi ndigalu leer nañ ñi la xuzzil kitaaba yaa Fatima jëlal téere bi yow Fatima kon loolu ndigal la lu leer nañ ñu defal leen benn exercice bu neex te yomb képp ko xam daal mën nga ko tontu ci commentaire yi képp ko xam tontu ko ci commentaire yi exercice bi nag moo ngi noonu mooy yaa Muhammad nazif asnaanaka yaa Muhammad nazif asnaanaka
waxam ana fi'lul amr ci mbind moom ma leen bindal foofu ku ma ci mën a wan fi'lul amr loolu mooy exercice bi fi'lul amr la bëgg ngeen génneel ma ko ci mbind mi muy yaa Muhammad nazif asnaanaka